Salam sama gaay dal leen ak jàmm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nag dama leen bëggoon woon nan ngeen def ba activer contrôle parental bi njëriñ bi lenn la mooy dafay tax ngeen mën a définir heure bi nga xam ne moom ngeen bëgg seen doom yi connect ba pare mën ngeen bloquer yenn site web voilà comme ça yenn site web yi nga xam ne bëggoon seen doom yi visiter ko mën ngeen koo bloquer voilà pas plus tard dañuy ubbi Google Chrome voilà léegi ñu def 192.168.1.1 léegi nag fii ngeen dugal seen mot de passe léegi mot de passe bi ngeen dugal fii léegi ñu xaar ñu connecté voilà mot de passe bi nag fekkee modifié leen ko mu ngi ci dernier modèle bi léegi fii nag léegi ngeen dem dañuy dem internet ngeen di bës internet ñu xaar tuuti connexion bi xaw ya léegi après côté noonu gis nga soo bësee internet côté gis ngeen foofu contrôle parental ngeen bës foofu noonu voilà léegi ñu xaar tuuti soo bësee contrôle parental nga xaar tuuti xaar mu réseau léegi fii nii nag léegi fii voilà xam nga fi am na benn exemple bu ma jëloon léegi dañuy créer beneen ñun léegi dañuy def créer un nouvel élément léegi foofu ngay bës léegi fii ngeen joxe turu élément bi voilà par exemple Amadou voilà léegi fii léegi dañoo sélectionné ki nga xam ne moom lañ bëgg a filtrer turam voilà léegi tey léegi da ngay xool ki nga xam ne moom mooy les adresse magam da nga koy utiliser fii léegi fii ne soo fa bësee da nga gis ñëpp ñi nga xam ne ñoo connecté ci jus bi léegi ngeen sélectionné ki nga xam ne moom ngeen bëgg par exemple def li ngeen di def nii mooy c'est-à-dire heure bi ngeen di définir su jotee rek moom dootu connecté voilà par exemple mën nañu wax ne Amadou sa doom la. léegi xoolal fii nii fii da ngeen mën ngeen sélectionner jours yi nga xam ne moom ngeen bëgg du connecté par exemple soo waxee quotidien mooy tous les jours voilà waaw du lundi au du dimanche au samedi voilà léegi fekkee quotidien bi nga bës léegi fii après durée bi de 0 heure jusqu'à léegi par défaut da lay def 0 heure à 23h05 c'est-à-dire H24 du mas a connecté léegi fii nii nag mën nga ko changer léegi tey su ma defoon 20h ba lan 20h par exemple voilà par exemple bu instant jamono ji exemple bi suñ ko jëloon 20h ba 23h59 du mën a connecté ci connexion bi léegi tamit mën ngeen filtrer ay sites web par exemple mën ngeen def par exemple soit nga def ko ne mënul am accès ci yenn site web bi mooy bii nii wala blacklist bi mooy deuxième bi léegi par exemple fii nii léegi de 20h à 20h23 léegi da ngeen soo leen bësee fii par exemple benn site web par exemple je donne un exemple youtube.com léegi de 20h à 23h du amat accès à YouTube voilà léegi nii daal ngeen def léegi mën ngeen joxe beneen par exemple yéen daal yéenay xool site yi ngeen xam ne tamit da ngeen ko bëgg bloquer wala en même temps voilà .com excusez-moi voilà léegi nii soo leen ko defee soo leen defee appliquer par exemple moom à partir de 20h du am voilà du am benn accès ci site yi ma lay jox nii voilà léegi nag fekkee nag dangaa bëgg a bannir voilà léegi bii nii moom mooy bi nga xam ne par exemple YouTube rek ak Facebook lay am à partir de 20h à 23h voilà léegi nag soo bëggee moom à partir de 20h 23h moom du amati connexion par défaut bi mooy bannir internet boobu nga koy bàyyee voilà mais bii nii wireless bi comme je l'ai dit soo ko defee c'est-à-dire 20h ba 23h59 ñaari sites yi rek lay am accès ci internet voilà léegi pour fii soo paree da ngay def allumer après nga def appliquer voilà xam nga ci état c'est que da ngay def allumer après nga def appliquer léegi soo ko defee rek c'est fini voilà léegi fekk comme ni ma la ko waxee rek beneen bi mooy loolu ak fii la ñuy yemale vidéo fekkee vidéo bi neex na leen maa ngi leen ñaan ngeen partage